mbokk yi yéen laa fi daal di soppi ñu ngi seetaan sunu noonu yi ñu di fi def lu leen neex kii waxtaanu Sarr jullit yëpp ko war a génn seen i nekk ñun ñëpp ñu mars wutali capital nañ ko bàyyi wala lu xew noonu yërmaane amatul nit ki dañ koy wax dëgg bu ko nangoo nangu ko bu ko nangu bu nga xam ne nangu ko qulil haqqa walaw ala nafsika qulil haqqa walaw kaana murran dëgg gi nañ ko wax ñu ngi toog nekk 95% sondé musulman te amuñu benn kaddu ci l'islam yooyu yëpp li koy waral nag mooy ragal dee te dee laa ba farla min innahu summa turadduna ila alimil ghaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum kon ñu góorgóorlu mbokk yi taxaw ci lii nga xam ne l'islam fu mu yëngoo ñu bëgg ko toroxal loolu jot na Sénégal te ñàkk ànd yi rek moo ko waral alxalqu kulluhum iyaalullah ba'dhum wa hurmatahum lillahi te bu ñu joxul alquran gëddaam jox suñu bopp ak li ñu adressé bu ñu tënkuwul ci alquran ci lan la ñuy tënku seytaan ci coow lii ñu jël nit koo xam ne kii li mu wax yàllaa ko bañal boppam bu ñu ragalee nit ñeme yàlla fu ñu jëm ba kenn ñu ne su la wax dëgg ci Sénégal dëgg du fi jib waaw le 11 août lañ koy yóbbu mooy tribunal bi na ci ñëpp génn taxaw dee rek la dee ci ngor nag dee ci diine dee ci l'islam ngor nag dee ci diine dee ci l'islam moo gën foofu de ndax xaalis bi wala doon wax naan jaar naa fu nekk deewuma waaye maa ngi daal dee ci kaw lu dal loolu moo koy sunu l'islam bi bu ñu jaral loolu léppay naan l'islamu Sénégal léegi lu jar a set lu jar a wax la lu jar a bàyyi xel te ñooñu dañu wax di pactolul faay la waaw loolu la wax ka koy def ak ñu koy def dañ leen war a rek wala mooy bu dëgg ba ñëw yàlla mooy nañ leen dellu si ci alquran tënku ci diine dañ ciy tënku jël téye léppam diine doo ci jël moitié bàyyi moitié l'islam pour yàlla la l'islam pour jëm la lii xew ci Sénégal jëmul kanam su ko defee nag bu ma ci duggee danaa du fóos si loolu ma bàyyi maam Alpha. kon loolu ci ndigalu kilifa waaw hasbunallahu wa ni'mal wakiil ko ñëpp jël man Makhtar Sarr xaw ma nii xam naa ko nii li ngeen tëguñu Fatah xam naa ko bu baax waaw mais damay suivre RDV ay waxtaanam laa xam zaman dafa koy suivre yi muy dénoncé yëpp lu am la sëriñ bi nee na am na boo xam ni sama Pape Habib boo ko joxe woon yoon bii ci xasba suñu sëriñ suñu wéy suñu soppe Mouhamadou Habib Sy monsieur Hadj Wani moo ko joxe woon da ngay tijjee Fatiha salaatu fatiha jàng alladina qaala lahumu nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum fakhshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu nga taxaw wax ko nga wax diggante boobu juróom-benn yoon alladina qaala lahumu nnaas ba ci wa qaalu juróom-benn yoon nga indi nag hasbunallahu wa ni'mal wakiil 450 400 plus 50 parce que daf ko su paree nga indi fan qalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattabaa'u ridwaanallahi wallahu dhu fadlin 'aziim juróom-ñaari ñaan kon boog macha allah mbir maa ngi ko yàlla yokk sa wér dama lii itam xam naa dinaa ko damay dañu nekk ak ay mbokk yu baax ñu ngi tudd seen ci Dakar ñu nekk ci benn béréb su jullee ba pare bëgg a woo am ñu jóg di leen kenn si woo mooy ñi nga xam ni mbaraan la ñu bañ a gis tariqaal ñu bañ a dégg benn mag ñu leen jaroo ko ñu leen xasal waaye ñu ko doon indi coow ñëpp kenn gisul kon moom mbir maa ko ñëpp yóbbaale julli ba pare loo yàkkam ci nga def ko wala boog 24 heures nga def ko benn Mouhamadou Makhtar Sarr ak mbooloo bi mu siite yàlla dëgëral rek sàmm leen aar leen ñaanal na kon boog mbir maa ko hasbunallahu wa ni'mal wakiil amin amin
fatiha salatu fatiha alladina qala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum imanan wa qaalu juróom-benn yoon indi xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu 450 pare eggale aay ba fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattabaru ridwaana allahi wallahu dul fadlil aziim juróom-ñaari yoon pare ñaar ci salaatu fatiha bu mu yem nag ci affaire Maxtaar Sarr ci gën ñu xeet diine yàlla yàlla lépp suñu ko mën a doon na continuer